Assalamualaikum suma gaay yi tey moom yassa ganaar laa leen isil chicken yassa bu saf saf bu doy waar. So first of all dama blend suma scotch bonnet bi, suma kaani bi, suma spring onions, suma laaj bi pare dama def tuuti garlic paste foofu noonu tamit cause awma woon doomi ginger bi so my paste bi laa am so loolu laa use dañoo improvise rek des ma pare ma blend ko suma ko blende bi pare nag dinaa ko sooti si pot. Then ma def suma yeneen seasoning yu ma am foofu noonu suma powdered seasoning bi so dinaa def suma barbecue seasoning bi dinaa def suma black pepper dinaa def suma coarse black pepper soo ko amee tamit then ma def suma paprika def suma maggi cube bi then def suma all purpose seasoning bi as well loo am lu xamante ne mun na koo safaari yokk ko foofu noonu de soo paree ma def suma mustard bi so mustard bi dangaa def lu em rek yow yaa xam li nga tooga so yow yaa mun a xam lan moo em waa ak luy ëppa so defal lu em daal nen soo paree nga yëngal ko nga gis yëpp mun a mix together nen soo paree damaa def suma vinaigre bi damaa def vinaigre bu tuuti rek pour mu mun a tes foofu noonu den ma def suma jokkeel seasoning bi moom maa gunge tey si waañ bi so gis nga suma nokkos bu doy waar laa am so suma paree nag maa ñëw season suma ganaar bi nga gis mu mun a saf-saf so ganaar bi raxas naa ko ba mu set raxas naa ko ba pare maa ngi nii léegi chicken seasoning laa fa sooti nii pour mu mun a saf daal mun a gën a yokk cafka si ganaar bi so maa ngi nii di ko riib nga gis mu mun a dugga ganaar bi so maa ngi def suma nokkos bi suma seasoning bi then dinaa def like luy doy daal nga gis ma mun ko season ba mu saf maa ngi nii di ko season nag season ko nga gis mu mun a dugga si yax bi dugga si noppa yi ak si gémmiñ bi so ganaar nag danga ko season nag ba mu saf so soo paree soo ko seasoné bi pare nag nga gis ne cafka bi yëpp dugga na si ganaar bi mu nga ko denca for like an hour or so su dee am nga enough time pour tooga daal may ko time so def naa diwlin sooti naa diwlin tamit nga gis dafa yomba su ma ko idram ko dugga si air fryer o ma def ko si oven bi dafa depend on noo bëgg a toogi sa ganaar bi amee ngeen dañ ko dee fry sax ñeneen ñu season ko den ñu fry ko waaye ku nekk ak méthode bi nga bëgg a use so man dam ko oven grill nag so suma pare dama sooti tuuti diwlin nag suma lifin bi suma oven tray bi den suma pare ma sooti ganaar bi foofu noonu so dama teg suma ganaar position bi ma ko bëgga so dinaa ko line up den nga gis yëpp mun a tooga ñor waaye su ma ko sottee noonu maybe space dina fa nekk pare yëpp du mun a tooga bu baax so foog ma defaraat ko rek waaw so suma pare dama preheat suma oven bi so suma pare maa ngi ko dugal si oven bi nga gis mu mun na grill laka bu nice so xooli naa suma soble bi pare suma pare damaa ñëw dogat suma soble bi dogat bi pare def suma nokkos bu def suma seasoning bi so suma pare dam ko yëngal def suma aja wala sa magi boo am rek moo ko sotti foofu noonu so suma pare nag maa ñëw teg suma sugeer start di tooga suma yaasa bi def suma diwlin bi su tàngee tuuti nga sotti sa soble bi nga am so nga nekk di ko yëngal nag waruta nekk heat bu ëppa nag medium heat rek nga mun a tooga sa tooga bu doy waar so suma pare dama def suma seasoning bi boobu rosemary la so dama def tuuti rosemary daal di ko yëngal den ma def suma ndox bi nag tuuti ndox rek nga gis mu mun a ñoral sa soble bi waaw so ma daal di ko yëngal den suma pare hot pepper la def noonu ak suma kuca rek xaw ma waaye seasoning bu doy waar la nag dafa neex trop waaye mënuma ko pronounce right now so maybe dinaa ko def si comment section bi so suma pare ma def suma soy sauce def suma yeneen seasoning bi nga gis lu mun a yokk cafka rek si tooga bi loolu ngay def den suma pare suma ganaar bu ma tooga bi pare den ma def ko si sauce bi am na ngeen ne duñ ko defee si sauce bi nag ñeneen dañ ko dee bàyyi nga gis gaay suñ defee sauce bi gaay teg ganaar bi si kawam waaye man dama bëgg a ganaar bi mu dugga si yaasa bi tooga bi sauce bi mu gën a saf nga gis mun a am marine bi seasoning bi cafka bi yëpp maa ngi nii suma yaasa bi pare na nag maa ngi nii tooga bi wala suma yaasa bi rafet la def nee waaw di saf maa ngi nii maa ngi yekka suma maalo bi de def yekka suma sauce bi yaasa bi saf la def soo leen toppee recipe bi di ngeen am yaasa bu saf bu doy waa te nee te seel la waaw maa ngi di yekka nag ma mun a ñëw lekka neex na bi bëgga dee so guys please like leen video bi ba pare ngeen follow ngeen subscribe thank you so much for watching see you in my next video bye